léegi-léegi nit woo ma ne ma le 17 juin laa am programme ma ne ko romb naa foofu man lu ma la wax léegi am naa ñeenti conférence suba ñaari dama koy réciter ndax mënuma ko kenn nit laa mënuma fu ne ma teew fa mënuma te man ci sama bopp man ñii may waxal wax naa leen ko nee naa leen lii dama cee bëggut a wéy man nekkuma fii di wëri baas ci guddi yi ak di toog ci tànt xanaa bu doon lijjanti ko def naa ko barki dem wax naa la ko njaase lu ma la wax yii man dama cee bëgg a génn te daara jii ma tabax Touba 15 mois la am def naa ci 120 millions bu doon ay juróom ak ñaar ma toog lijjantiku naa bu yàgg ci yooyu noppi naa ci xëy bu ma sañoon doonu milliardaire buy fay nit sax ñuy baas may ñëw naan sëñ Touba neen yàlla ku ne lam ko nattoo ak la nga nekk waaye xam nga ne wëri baas nit ñi ne la ci guddi gi nga toog di ngapp seen biir di wax ak di topp lëndëm gee xur-xur loolu lan la bu dul sëñ Touba ban njariñ la dama yàlla jéggal man max naa la xanaa lu waay defit ba def ko ñaar fukki at ak ñaar war naa am résultat man am naa résultat di am naa résultat bu leer bu ma xamal sama bopp kon tal naa leneen yàlla xam ne damay billaahi wal kitaab léegi-léegi dama daan ñaan guddi sax nit amee jàng ma naan yàlla na taw ak wala nit am ko gaañoo baa ñu xëy woo ma